nak amul fi marché yi woné nako kilo yap mi ngi 3500 musu fa yegg kilo yap musul yegg 3000 serat manka bi moko war ñi ñoo grève parce que ñi ñu yoro ci ñuy nak ñun ñoo grève parce que taxi ñu tek duñ ko nangu tay duñ ko nangu suba nak yi dañoo cher ci all bi buñu bëgge tek tax doy gëna cher kon nak lolu ñun duñ ko nangu tay duñ ko nangu suba nañu président de la république dimbali luñ ci gouver dañ koy gar ñun paré nañ pour lepp tank taxi bi dañu lagi duñ ñew xaru tebes gi sax duñ ñew mané la fas sax duñ ñew ñi ñoy sammi ñi ñoy les 21h vrai acteur yi ñu ngi ni may la preuve yow xol nga daral bi gis nga li fi ne